نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم ما تدعون. mbokk yi sëriñ bi xalifa bi Ceerno Mouhamadul Moustapha woon nee na mu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jettode fof goordini Allah ceerno Haruna ne wayno golle ɗe fof timmi. Ceerno Mouhamadul Moustapha nee na ñun ñëpp ñu ngi sant yàlla nee na mel na ni bokk yi kàddu yi nee na mel na ni lépp rafet na. hankadi ko haaltino haalama. nee na lépp lu ñu waroon a wax nañu ko. to bange galle men galle Ceerno Jibril. nee na xanaa ci kër gi muy kër Ceerno Jibril. ina haani wooda kaalɗo tan ha waɗa symbolisé. nee na xanaa kay dana rafet rek monsieur le maire kenn ci njaboot gi jëkkati wax am lu mu wax waaye lépp lu ñu waroon a wax nañ ko te lépp rafet. sabi ɗum ɗo mbiɗa wawno ɗum nelde goto haala ɗum. nee na mënoon na maa wax rek ni kàddoom gi naa ko waxal rek mu mat ndax waxtu wi jot na te fii bu timis jotee rek daanaka image yi dootul leerati te dañoo bëgg image yu rafet moo tax mu teg ci kàddu pour mu rafet rek. waɗa mbiɗon ko yomi haala kadi duwee. nee na dama ko waxoon pour na ñaan na wax rek bu ko defee mu ñaan ñu yëkkati te xeer wi. eɗen jetta ceerno Ousmane Ly mo nodduɗen ari nooti heno. Ceerno Mouhamadul Moustapha nee na kàddoom yu njëkk nee na mu ngi sant bu baax di gërëm baayam bii toog di rakku baayam muy Ceerno Ousmane Bokar waaye gannaaw bi mu ko santee gërëm ko mu ngi beral cant ak ngërëm itam kii nga xamante ne magam la waaye tam xaritam la waaye tam meeram la muy doomu baayam muy monsieur le maire docteur Babacar Diop mu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko dalal. nayi mo keddorɗen hannde hono Baba Amadou Dia. nee nag sunu mag yi nga xamante ne ñoom lañ fi defee ki ci jiitu muy sunu baay Alhaji Amadou Dia. so wonti koto baŋnge golle ɗe en jii ko waɗa ko mbi so wonti ko golle ɗe en jii ko waɗa ko. nee na bu fekkee ni bu dee liggéey bi gis nañu li ñu def. ko renndi ɗo ko fof en jii ɗum. nee na ñi fi daje ñëpp gis nañu leen. huniɓe wonde ma mbaɗɓe en nani ɗumen. nee na am na ñeneen itam monsieur le maire ñoo xamante ne ñëwuñu waaye nee nañu danañu def. ɗum ɗon alhamdulillah so tawi o fof woni men hayre nde en gayni. nee na bu ñu tegee xeer wi ba àggal. ko heddi ko hankadi ko duwaw tan. nee na kon monsieur le maire bu ñu tegee xeer wi li ci des rek mooy ñaan kon dañuy teg xeer wi ba noppi ñu soog a ñaan. alhamdulillah en jetti fof en kadi. nee na monsieur le maire sant na la gërëm na la ñaanal na la am na mbégte lool ak kontaante ndax musuñu fee sumb dara loo xamante ne àndoo ak nun bokk koog nun ba mu jeex takk kon lii nga wax ni tam nun ak yow ñoo ko ànd te danañu toog itam def waxtaan def réunion wallahi xam nañ ni monsieur le maire loolu la moo tax nun itam amuñu ku la ëpp. mbo teksuɗen baɗal muɗum e darde muɗum tawke seedam faagal khalifa mbo jooɗiɗen ɗo e pour muɗum o. Ceerno Ousmane nee na mu ngi nuyu mu ngi ziyaara bu baax sunu maire bii toog muy monsieur le maire docteur Babacar Diop nee na mu ngi koy nuyu waaye mu ngi koy ziyaara waaye koo xamante ne miin na dégg ay seede yu rafet ñu koy seede ci moom te ki ko doon seede mooy sunu kilifa ga sunu wayjur wa sunu sëriñ ba muy Ceerno Jibril woon. en calminii fof en njuuriima en duwniima fof en ñaagiima fof duwaaw en jaafima fof en jaafaniima fof. nee na mu ngi nuyu ñëpp mu ngi ziyaara ñëpp waaye mu ngi sakku ci yéen ñaan moom itam mu ngi leen di ñaanal yàlla boole nangu ñaan yëpp. eɗen ñaagoo Allah jonde men nde ɗo yo Allah waɗɗum e jolle ɗe ngannduɗaa ɗe Allah laɓiito ko hoore mum ɗo jangtatooɗe ɗo wassortoo e jolle. nee na mu ngi ñaan sunu jotaay bii jotaay yi nga xamante ne yooyu la yàlla di ndamoo di ko puukaroo ci jotaay yi yal na ci yàlla boole bii. eɗen jogii yaakaare e ɗum sabu joƴƴini men ɗo ko giɗa Allah giɗa nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam giɗa kitaballahi ceerno men ceerno Jibrilu won yo Allah ɓeyde makko yurmeede e moƴƴere kanke wondiiɓe makko mo wondi ɗon. Ceerno Ousmane nee na am na yaakaar bu wér ni jotaay bii ñu toog tey yàlla dana ko boole ci jotaay yu muy ndamoo jotaay yu muy tiitaroo nee na ndax lan ki ñu fi tax a toog nee na soppe yàlla la soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye soppe alquran la
kon kooku bu nu taxee toog toogaayam am na yaakaar ni jotaay bii ci jotaay yi gën a màgg ci sunu borom lay bokk. min ca allahu eɗen duwonombo yo allah ɓeydu maqama makko ta allah eɗen jakori maqama makko koko mawnita allah saabu no wiira jangguinowo qur'ana woppani ha nooti joomum o wi malaikeje allah ɗe ne gara e kabri mum no kajja ɗon comme no julɓe ne jarata no notoroy to baytullahi l haram noon gardata e kabri o ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina. ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ci jiital monsieur le maire maître Ousmane Diagne mi nga xamante ni mi ngi fi teewoon léegi ak délégation di nuyu délégué de quartier bi Ousmane Olel Ba di suñu mag ma koy nuyu bu baax di ko ziar may nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp imam yi sëriñ daara yi ak kilifa yi fi teew yëpp waaye rawatina Ceerno Mouhamadou Moustapha Wane mii nga xam ni tey moo fi Ceerno Jibril Wane maa ngi koy nuyu bu baax Ceerno di la ziyaare bu baax di feddali suma kóllëre ak yow waaye suma kóllëre ak kër gi yëpp ginnaaw bu ñu toftalee ci nuyoo boobu nuyoo bu ñu nuyu Ceerno Arona ak Ceerno Bokar Li di ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bu baax a baax di la gërëm ci teewaay bi ak kàddu yi wax ji du gudd feddali rekk suñu kóllëre la ak kër gi li ñu doon wax bi Ceerno di fi nekk ñiy gis takkandeeram jëmmam loola rekk la ñuy waxaat loola la ñuy feddali sëriñ bi kër gi njaboot lañu fi taalibe lañu fi kon li ñuy ñaan kay mooy li ñu daan def bi ñuy gis Ceerno tey bi nga xamante ni gisatuñu ko mu wan ñu ginnaaw zahiran waaye baatinan Ceerno nekk ndax li Ceerno doon def du fi jóge ba faaw le Seydina Aboubacar waxoon keroog bi fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóge saxaaba yi jaaxle ñoom Omar jaaxle mu ne képp ku doon jaamu Muhammad nga xam ni Muhammad moom xat maata waaye bu fekkee yàlla lañ doon jaar yàlla moomu mi ngi fi li Ceerno nekkoon tax mu nekk Ceerno tax nit ñi topp ci gannaawam tax nit ñi jébbal ko boppam tax nit ñi wóolu ko tax nit ñi teg ko seen diggante ak suñu boroom tax góoru yàlla di suñu waajur suñu papa Yusufa Dia tëdd fii ci wetam Ceerno grade boobu li ko ko may liggéey boobu li ko ko may ñun ñi ñépp xam nañ mooy alquranul karim ji mooy liggéeyal suñu boroom ca loolu nag du fi mus a jóge ba mukk kon loolu mi ngi fi ca loolu lañu Ceerno bàyyi kon liggéey bi ñu war a sóobu Ceerno Arona insha allah dinaa ko bokk ak yéen ñu ci dugal suñu loxo dinañu ko évaluer dinañu def réunion technique dinaa leen wax lu ñu ciy dugal bu loola matul it ñu tàmbali bu jëmmi jamono lépp luñ ci mën it des na ko ci dugal asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu woon ñu ngi koy ziaratan istimdaadiya ñu ngi koy ziara wut yokkute ci moom Ceerno Ousmane Bokar Li
jeexal na wax ja ba mu ñëwee mën naa wax li ci desoon la monsieur le maire yeggale ndax xam nañu kan mooy Ceerno Jibril woon jarul ganiyun ani taarif Ceerno Jibril ganiyun ani taarif jarul ñëpp xam na kan mooy Ceerno Jibril di fi nekk kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla taas ñu ci barkeem waaye monsieur le maire wax na fi lu am solo ñu bàyyi ko xel mooy lan taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko taxawoon ci kanamu Ceerno Jibril amaama al cheikh fi qayd al xayaa ba muy nekk ci dund nañu xool ñu bañ a changé dara luñ ci yokkul buñ ci wàññi dara taxawaay boobu nañu continuer ñu mu mel na mu ngi dund aha kay ahyauna inda rabbihim ahyauna inda rabbihim Ceerno Ousmane wax na sànq lu am solo gis nga ñii nga gis nii alhamdulilah rabbil alamin ni Ceerno Jibril moom ku yéeme la woon moo tax njabootam ji ñu yéeme ñoo fi nekk gis nga ni mu doon taalife di woy sallallahu alayhi wa sallam noonu la njabootam ji yéeme ci taalif yàlla fay leen tàmmale ko ci ñoom Ceerno Haroun ñoom Ibrahima ni ba ci suuf ba ñu mujjee ñëw alhamdulilah dafa leen a sol ba ñu fees dell kon yàlla nañu yàlla fayal Ceerno Jibril woon yàlla taas ñu barkeem ñu xam ne taalibe yépp tey mu ngi mel ne ñoo fi nekk ñi fi jege rek ñoo ñëwal ñi nga xam ne newuñu fi kon tabarakallahu bég nañ ci yéen Ousmane jërëjëf